auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu fay mën a nekk ñëw lay ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaatu defar àddina ak alaaxira ginnaaw bi ñu sant yàlla nag julli Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam rawatina nag yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifaou ñoo ngi leen ñaanal baax tey dañuy waxtaan ak yéen ci wàllu ubbeeku ci dimanche ji ñu nekk ak wàllu adduna bi ni muy doxee daal ak wàllu ñi nga xam ne dañuy wax ne affaire ay sëriñ leen te tamit en même temps dañuy nax nit ñi rek ci loolu laa bëgg a waxtaan ndax bari na lool ci jamono yi léegi ñoo xam ne moom dañuy woote ak sëriñ mais dañuy naxaate ndax sëriñ moom day ànd ak dara day ànd ak métier bu ko defee doo ca mën a doo ci jublu naxaate waaye bu fekkee ne da ngaa bëgg a def wàllu sëriñ di ñaan fekk yow da nga caa dugg pour wutum xaalis rek loolu du solution kooku moom ay naxakat doo nga koy def sëriñ bu njëkk mag ñi dañ daa def ñaan ngir dimbali doomu aadama yi ndax doomu aadama mënut a ñàkk wéradi doomu aadama mënut a ñàkk ay gàllankoor waaye nag ñaan yéen daan def tamit ba léegi ñaan yooyu yaa ngi fi te am na ñun ko fi bàyyi waaye ñaan yee nag da ngay dikk rek ñu ñaanal sax nga tibb suuf joxe la nga daal di sëriñ mu ñaan la pare sax nga tibb suuf jox ko wala nga def sëriñ mu ñaan la pare nga weexal nga juróom-ñaari dërëm wala juróom-ñaar fukk wala juróom-ñetti fukk weexal lu romb lool waaye léegi nag weexal goo xam ne ñaar fukki junni fanweeri junni ñeent fukki junni ñu ci ëpp ñu koy wax ñu ko ci ëpp laa wax de du ma ne ñëpp ay naxekat lañ mais ñu ci ëpp ñu koy wax ay naxekat lañ weexal wërta seer te sëriñ wari su ko def métier di ca dund 24 heures sur 24 sëriñ da nga war am loo ko war a booleel nga xam ne bu sëriñ nga doxee nga dox bu doxul nga dox yow noonu lañuy mooy yoonu sëriñ waaye sëriñ léegi yow dañuy naxe rek 90% yi daal dañuy naxe ñun nag Darou Salam Chifaou jëluñu mission boobu pour naxe dañuy wax ne sax ci li ñuy wax ne Darou Salam Chifaou sax dana seet ba tey seet gi comme seet la bu la neexee fu la neex nga dem defe ci ko fa wax la sa sarax wala wax la sa càngaay fu la neex nga dem defe ci ko waaye obligé lu la koy defal automatiquement te Darou Salam Chifaou tamit ay weexalam lu ci ëpp du romb 25 000 30 000 da ko romb kon Darou Salam Chifaou dafa ñëw pour régler lu bëree bëri ci li sëriñ si di naxee di def te lépp lu mën tamit boo ko laajee dina la mën na ko boo lépp lu mën tamit boo ko laajee dina la wax mënuma ko nit ki dafa war a jub dafa war a dëggu xam fa mu jëm mooy fan ndax ëllëg kat du mat a séddale te lu day war nag te nag li tax may wax li nag ñi ubbi laaj ci wàllu ubbeeku dafa bari dangay ko dem ci sëriñ la dama bëgg ubbeeku yow yoroo ñetti junni yi mat nga dem ci sëriñ mu laal la ñeent fukki junni te da nga war a ubbeeku kon nooy lijjanti ko wala nooy ubbeekoo loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax wala nga dem ci ab sëriñ mu wax la sarax yoo xamante ni sarax yi boo ko calculé day dem 200 000 te boo ko bu la ko waxee day pare nga naan sarax si boo ko mën ma defal la ko wala andi fi ma defal la ko kooka lu jar a bàyyiwaat xel la ci yéen ñi nga xam ne yéen dem sëriñ si di ñaanlu yow war ngeen seetaat seen bopp tamit ndax ab sëriñ boo demee ci moom mu wax la yenn wax yi war nga analyser sa bopp war nga analyser ko xool li ciy dëgg nga jàpp ko xool nga xool li ci du dëgg tamit nga xam ne lii du ci dëgg nga bàyyi xel te ngeen yeewu nag doomu aadama yeewu jot na daal ndax àdduna bi léegi ñi naxe bari na lool ñi bokk ci mbir mi te waruñ ci bokk tamit bari na lool loolu nag laa ne woon dinaa ko leeral waxaale ko ñun ñi nga xam ne dañoo abonné fii ci Darou Salam Chifaou ak ñi nga xam tamit abonné nañu sax te ñu ngay dem ci wut sëriñ mu leen di ñaanal ne sëriñ si bari dañuy naxe waxuñu dëgg nit ñi de ñun fii li ñuy wax ci ay tegtal ci seen Darou Salam Chifaou bi mboolem lu la ci wax boo melee na nga war a mel boo ko jëfandikoo da nga ko gis te teewuñu dara tamit lu la ci wax dañ koy waxam jeex duñ wax xam-xam di ko dagg naa la ñëwal ci nun waa li la woo téléphone ñun ku ñëw ci nun baax na ku ñëw ci nun yaa xam bëgguñu kenn ñëw ci nun sax kon loolu la ñu wax ne nañ ko leeral rek di wax ne wàllu ubbeeku nag bari na loolu ay façon doomu aadama bu ubbeekoo waaye njëlbéenu doomu aadama yaramam dafa war a set wërsëg tamit day màggat ndax boo toogee doon gone ne duma ubbeeku wala duma sang wala gëwuma sëriñ yaa ngi ci erreur
kilifa diine yi nga gis ñoo la gën a gëm sëriñ ñoo la dàq sangutu ñu ngay bind alxuraan di sangoo ñu ngay bind ay hadis di sangoo ñu ngay wut ay ren di sangoo ba ca politiciens ya ñoo la dàq sangoo commerçant yi ñoo la dàq sangoo mboolem fu waayu nekk ñoom ñoo la dàq sangoo ñu ngay wut ay ren di sangoo ñu ngay bind di sangoo ñu ngay def lu ñu mën a def di sangoo yow nga toog ne doo sangu sëriñ ay caaxaan la loolu moom ko mu xel rek koy def waaye ku boo nee ba am benn as bi rek da nga xam ne li ñu leen wax lépp dëgg la waaye ubbeeku daal li ma ciy joxe yàgg nañ cey joxe ay ubbeeku sax waaye ubbeeku moom yaatu na waaye nit ki nag bala moo ubbeeku dëgg ku la waxu dëgg ba sëriñ boo dem mu lay ñaanal na la wax dëgg bu la waxu dëgg mooy ubbeeku bala nga koo mën def da ngay fexe ba protéger wu ci cat aar sa yaram ba kenn du mën a dara nga door a wut lu la ubbi boo ko dee wërsëg bu ñëwee dana toog waaye wut lu lay ubbi wërsëg wa ñëw fekke woo ko wala wërsëg wa ñëw tëloo ko lekk kooku amul njëriñ da ngay defar sa yaram ba mucc ci cat doomu aadama mucc ci balaa wala xeetu korte wala xeetu liggéey protéger sa yaram daal ba pare nga door a wut lu lay ubbi nag bu ko dee loolu bu ñëwee rek même yaram bu seetee ci noonu sax lu ko ubbi day gaaw bu ko dee lu ubbi bu ñëwee day gaaw loolu yomb tey te bu ñëwee day toog ñu bàyyi xel tamit ci loolu ndax jamono ji léegi koo wax mu ne ubbi ma koo wax mu ne taal ma rek te nit ki bala moo wut wërsëg daa war a wut lu defar yaram ba yaramam mucc ci ay ayib mu door a wut lu ko mën a may wërsëg bu wërsëg bu ñëwee dana toog te wërsëg bu ñëwee tamit dana yàgg man nag li may wax moom dama wax lu neex waxuma lu neex doomu aadama li ma seq ak suñu borom tabaaraka taala muy dëgg ku ma suñu borom wax moom laay wax kon loolu rek mooy wax ji waaye ubbee nag moom ma joxe ci ay tegtal képp ku dem ci aaya bu ñuy wax zuyyina linnaasi hubbu sahawaati boo ko bindee nga bind ko bu ànd ak Faatiha da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiina bind zuyyina ba mu jeex nga dugal aaya ba mu jeex ba pare nga def ko ba Faatiha ji jeex bu Faatiha ji jeexee Faatiha juróom-ñaari aaya la da ngay am juróom-ñaari zuyyina boo demee ba ca wàllu daal ni da ngay bindaat zuyyina ba mu jeex nga tëj ko allahumma salli ala sayyidina wa sallam nga wut démb sax ci xorondam ngay wut nga boole ko moom nga sango ko juróom-ñaari fan kooku ubbikaay la bu yéeme te gaaw boo mënul boobu nga def bii nag moom dafa xaw a jafe waaye ubbikaay la bu yéeme sax moom it da ngay bind aaya bu ñuy wax Muhammadu Rasulullah wala si na maaxu asadu alal kufaari moom ngay bind ba mu jeex nga ubbi miim yi ci nekk ci ma xam aaya bi miim yëpp nga ubbi nag boo ubbee miim yi nag da ngay dugal suy na mooy ngay dugalaat baat bi ba miim yi jeex miim yi yaakaar naa su ma juumul 22 miim la aaya suy na bi 22 baat la nga miim bu ne ci aaya boobu ma wax Muhammadu Rasulullah nga dugal ci suy na ci kaw nga defaat alam nasara tamit juróom-ñaar 22 baat la nga dugal alam nasara ba pare nga wut ko nga def ko ci ndox nga wut boo dee nekk ay ñooñ ñuy wax ay géwél ay ñaankat géwél moom maa ngi jikku sax ci wax ji waaye xoromul géwél kër goo xam ne nee nañ ay géwél lañ nga dem fa wut seen xorom ñu may la xorom nga boole ko loolu nga sang ko juróom-ñaari fan moom it bàyyile la bu yéeme ubbikaay la bu yéeme waaye boobu moom dafa xaw a jafe waaye ubbikaay la moom ku ko def moom da nga ko gis bu soobee yàlla waaye dafa jafe nag da nga ubbi miim yi nekk ci aaya bu Muhammadu Rasulullah ba mu jeex nga bind suy na ci kaw suy na li naas ba aaya ba jeex may nag da nga miim goo du ubbi da nga ci dugal baatu suy na def baatu alam nasara ci suuf bu miim yi jeexee rek baat aaya suy na bi dana jeex aaya alam nasara ba jeex nga wut xoromu géwél nga sang ko juróom-ñaari fan loolu moom ku ko def incha allah rabbi da nga am ubbikaay bu yéeme wala nga wut xawi poftan juróom-ñaar bu ne nga bind ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu jeex ba pare nga tëjee ko bu mujj ba ne da nga ko tëj allahumma salli ala sayyidina wa sallim boo ko defee nga def ko ci ndox jàmm ko am jaxasoo nga sangoo ko juróom-ñaari fan moom it lu baax la ci ubbi doomu aadama la li ko ubbi ba loolu ci xeetu wërsëg bari na waaye bala muy ubbeeku daal na wut lu ko protéger ci wàllu yaramam ba mucc ci cat ba mucc ci balaa mucc ci kort mucc ci xeetu soxor kon daal loolu la ñuy andi loon tey jii ci yéen waa Darou Salam Vision doo leen ko leeral di leen ko wax ndax jamono ji dafa yàqu te jamono ji dafa jaxasoo te nit ñi dem dañoo war a yeew wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh